Assalamu alaikum mbokk yi andal chaîne YouTube Daare Al Qur'an ñu leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci vidéo yi ñu baaxoo def comme ni ko baaxoo defee sa tour ak leçon yi ñuy indi bu ko defee ñëwaat ci leçon yi di la demandé bu dee abonné goo comme noonu ñu la ko wane ci écran bi ñu abonné chaîne bi denc vidéo bi nga tombé maa ngi lay conseillé nga dem seetaan yeneen vidéo yi nga xamoo leen njëkk a def bu ko defee da nga comprendre njàng ni ñuy doxee ñu jaajëfal bu baax a baax. Ñëwaat ci leçon yi comme ni ko baaxoo defee toujours xam ngeen ni démb ñu ngi yemoon en or te ñu war a jàng af nga af moom boo xoolee tomb bi ci suuf lay nekk af af bu doon fa ñu koy tomb ci kaw ci ñu koy masque yett waaye boo xoolee bii masque bi masque néeg la waxoon nañu masque néeg mooy masque bi nga xamante ne dafay wër mooy dafay rom kon jànn bàyyi xel bu baax bu dee dañ ko masque nekk af lay doon af bi stop di aq gis na aq bu dee af kon ni ñu si gisee mooy bu dee af tomb bi ci suuf lay nekk muy maanaam fa comme bu nga masé masque yett mu nekk fa waa tomb ci suuf lay nekk mais bu dee aq moom tomb bi ci kaw day nekk buñ commencé masque yett mu nekk xo boobu ngeen di gis kon moom mooy af buñ commencé masque yett xo lay nekk buñ commencé masque boo xamante ni masque lonk la mu nekk xu buñ commencé ci suuf mu nekk fi mu nekk xi kon loolu dafa jar bàyyi xel bu baax a baax buñ fu nekk buñ ko fa maasoon li muy doon kooku dafa jar ñu jéem ko xàmmee nga xamante ni heure boo gisee rek da nga koy mën a xam automatiquement. Kon mu nekk af aq af aq kon ñaar yooyu ñu nekk ñaar yoo xam dañu xaw a nuroo jar na kenn ku nekk mu jéem ko xàmmee bu dee af tomb bi ci suuf lay nekk bu dee aq tomb bi ci kaw lay nekk. Bi stop di ak ak gis nga moom niñ koy waxee moom dong daanaka ak boppam ak buñ ko maasoon masque yett nu muy nekk ka buñ ko maasoon ci suuf ki buñ ko maasoon masque lung ku mais bi masque néeg la dafa wër moo tax kon nu muy doon ak ak bi stop di àll gis nga àll àll moom it daanaka moom dong ak nañ koy tuddee àll amul benn suy soppeeku buñ ko maasoon masque boo xamante ni masque yett la mu nekk la mais masque néeg lañ ko maas nga bàyyi xel loolu masque néeg moo tax mu nekk àll bis topp di am am gis nga boo xoolee ñoom ñett daanaka bii danaa ak bii danaa àll bii danaa am am da nga koy tudd mu leer mooy tax boo boo demee bay jàng alxuraan nga mën a tudd xarefi mu leer kon mu nekk am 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 beneen bi stop di an gis nga an fekkoon nañ ko nga xam dafa am tomb moom fekkoon nañ ko masque boo xamante ni masque yett la lu muy doon na na mais bi masque néeg la buñ nga maasoon suuf mu nekk ni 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 gis nga ni buñ nga maasoon masque lunk mu nekk na na nu nu mais bi masque néeg la moo tax kon lu muy doon ann ann jar na xàmmee baax bu dee bi stop di gis nga biñ njëkk a jàng fekkee masque néeg biñ njëkk a jàng keroog moom mooy loolu maa ngi ko doon leeral boobu mooy bii nag ñu gis moom mooy ñu bëri dañ naan dañu jël boobu naan ko mais boobu du la bii mooy bii ngay tudd mu leer comme ni masque néeg mu nekk kon jar na xàmmee baax bi stop di aw
aw gis nga moom buñ ko maasul masque yett mu nekk wa mais bi masque masque la lañ ko maas masque nekk moo tax mi nekk aw bis top di ay gis nga ay moom day am ñaari tomb ci suuf moom comme ni ñu bindee ya noonu deske di bindee waaye masque bi mooy seen différence toujours dama koy fàtt ni masque bi mooy différence su ñoom ñëpp kon maa ngi lay demande nga wax li may wax bu fekkee ni yaa ngi suivre le champ bi da nga naan af af aq ak àll am an ë aw ay af aq ak àll am an ë aw ay kon def naa ne tey leçon bi la woon bu ko defee ñu leen di dig daje ci beneen leçon incha allah rabbi jërë ngeen jëf.